ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. rahmaani rahiim wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina wa mawlaana Muhammad ibn Abdillah wa ala aalihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di ñaan yàlla mu nangul ñu jotaay bi te dafa nekk lu kawe njort. ginnaaw loolu noo ngi woon ci alquranul karim ginnaaw bi ñu jeexalee buntub alquranul karim ci biir téereb almuridin bi ñu jaare woon ci doon wax lenn ci luy wane ni alquran waxi yàlla la subhanahu wa taala te du waxi nit ba ñëwoon ci yi nga xam ne mooy ay xar baax yoo xam ne da cee feeñ ci ay xeeti fànn yoo xam ni da cee ñëw te jamono yi ñu ci ñëw booba adduna bi kenn mësu koo xalam ba di ko xalaat ba di ko xam. yàlla dogal nag mu dem ba yi ci bare bari ci yi nga xam ne moom la alxuraan adduna si dem ba xam ko découvrir ko wax nañ ci lu bare bari yaakaar naa tey nag mën nañu jeexal fànn googu te demaat ci téere bi insha allah maanaam bu tey weesu la bu wax noo ngi tolloon ci di wax alquranul karim li nga xam ne noonu la yéemee ci wàllu tëral luwaa li mu yéemee ci wàllu tëral luwaa nga xam ne luwaa yi mu tëral acte yi mu tëral jamono waxtu wu ne da koy gën di dellu waxtu wu ne tam dañuy gis ne atte yooyu mooy yi gën a maandu te loolu dama ci joxe misaal keroog rek ci ayatu day ni waaye bari na lool mënoon naa koo jeexale tey jii ci suuratu Yuusuf buñ seetloo jamono jii li nga xam ne àdduna sépp rek bu ñuy def enquête ci mbir anam bi ñu koy defee principe yi nga xam ne moom la enquête yi lalu principe yooyu boo seetloo li ci gën a am solo ngay gis ne suuratu Yuusuf jëfandikoo nañ ko ci suñu borom leeral maanaam junj na ko bokk ci suuratu Yuusuf ak xew-xew ya ci am ci misaal ñiy enquête mbir bu rey nit amee wala jàppante bokk na ci dañuy gën a yittewoo mooy deret ji fi mu toq maanaam toq deret yi loolu mën nañ cee jaare ba xam ki rey ak xew-xew bi ki ko def loolu buñ seetloo si saaru Sayyid Yuusuf alayhi salaam bokk na ca la feeñal mbokk Yuusuf yi mooy deret jooju wa jaa'u ala qamiisihi bi damin kadib qaala bal sawwalat lakum anfusukum amran fa sabrun jamilun wallahu almustaanu ala ma tasifuun nga xam ne bàyyi Yuusuf deret ji ba mu ko gisee la xam ne lii du deret yi doomu aadama deret ci till la foofu leen jàppee te fi mu ne nii ci ñi nga xam ne ñooy jàng métier moom loolu am métier la léegi xam-xam la itam boo xam ne dañ koy jàng enquêteur yi ci gën a jàmbare adduna sépp rek buñ koy defee rek bokk na ci li ñu jiital mooy jéem a xam ne bu xaawut dem toq deret yi doonte far nañ ko sax léegi mën nañu dem ba xam doonte fomp nañ ko ba seeti mën nañu dem ba sukkandiku ci ba xam deret ji ak topp mbir moom bokk na ci li nga xam ne itam principe bi ci wàllu googu muy seede lu mënta ñàkk la mooy ñi fekk mbir meeg masalan même bu dee nit sax ki ko mujj woo ñi koy woo yooyu yëpp dañ ci jaay seede yooyu loolu mënta ñàkk te loolu boo seetlu saaru Yuusuf itam am na ca mooy Sayyidina Yuusuf bi ko soxna sa tuumaale seede moo ko ci génn seede wa shahida shahidun min ahliha
in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fa sadaqat wa huwa min al-kaadibina wa in kaana qamiisuhu qudda min dubulin fa kadabat wa huwa min as-saadiqin qaala hiya raawadatnii an nafsii maanaam soxna si ko tuumaal ne dama doon sàkk waaye la ca musal Seydina Yuusuf mooy seede dafa am seede boo xam ne ci mbokkum soxna sa la itam dañ ko naree seede loo xale la wax nañ ni sax liir la boo xam ne mënta wax waaye yàlla ko wax loo ndax bu doon keneen du ko ñëwee waaw waaye ba mu seedee wax ne xool leen mbubb mi su fekkee ne xottiku bi ci ginnaaw la ne kon moom jigéen bi moo ko doon sàkku muy daw fekkee ci kanam la ne nag moom moo doon jéem a sàkku soxna si bañ xor ñu xool mbubb moom mu xotti ko ci ginnaaw ba tey gis nañ saaru Yuusufa nit koo xam ni dafa def mbir nangu ko intiraaf li nga intiraaf mooy yow nangu ne yaa def mbir ñii loolu ba tey ci li ñuy gën a sukkandikoo ci enquête ak gëstu dégg nga xew-xew crime yi dama noonu ci la bokk loolu gis nañ soxna yooyu nga xam ne ñooy waa dëkk ba leen buur ba woowee ne leen maa xatbukunna iz raawattunna Yuusufa an nafsihi qulna xaasha lillahi maa alimna alayhi min suu qaalat imraatul aziizi al-aana xasxasa al-xaq ana raawattuhu an nafsihi ndax dafa nangu ne moom moo def mbir mi loolu day woyofal mbugal mi xam nga day tax daan yi nga war a teg du am noonu gis nañu itam mbokk Yuusuf itam nga xam ne ñoo ko dugal ci teen ba ñu ndee ba ci mujj ga lañ wax tallaahi laqad aatharaka allahu alayna wa in kunna la xaatiina maa ne nangu nañ ñoom liñ def qaalu yaa abaana astaghfir lana dunubana inna kunna xaatiina ba tey bokk na ci li ñuy gën a jëfandikoo mooy bërëb bi xew-xew bi amee mu fi bu nit faatoo ne nga xool bërëb bi mu amee ban xeetu bërëb la loolu kii li muy sukkandikoo la ci gëstu mbir mi naka la demee ak ñen ñoo ko def loolu boo seetloo saar woowu ci xew-xew yooyu yëpp bu ci nekk yittewoo bërëb su boobaa nag falammaa dahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayaabatil jubbi wa awhaa ilayhi latunabbi'annahum bi haadaa wa hum laa yash'uruun xanaa daa tudd bërëb bi ñu defee njomne bi waaw defee jigéen ñi itam ba jigéen bi bi mu koy tàkku dafa tudd bërëb wa raawadathu allatii huwa fii baytihaa an nafsihi wa ghallaqatil abwaaba wa qaalat hayta lak nekk noonu bokk na ci loo xam ni ci gën a yees la bokk nga xam ne mooy fexe ba xam ndax lii dëgg la wala du dëgg même bu dee wax am na sax jumtukaay yu ñu koy natt nga xam ne boo waxee rek xam yow ba xam yow waxkatu dëgg wala doo waxkatu dëgg am na nu ñu ko xam ne itam ci kanamu nit ak yooyu yëpp loolu boo gisee itam seet am na lool maanaam ci biir saaro si saaru Yuusufa suñu borom wa jaaw ala qamiisihi bi damin kadib la wax nga xam ne maanaam ñàkk dëggu ñoom lañ doon wane moo leen feeñal li ñu tuddee fen waaw mu ngoog loolu feeñ na itam ci soxna sa boobu ko wastabaqa al-baaba wa qaddat qamiisahu min duburin wa alfaya sayyidaha lada al-baabi qaalat maa jazaa'u man araada bi ahlika suu'an illaa an yusjana aw 'adaabun aliim ñu dem kon natt ba xam ne lii wax ji du dëgg masalan nit ko xam ne nekkul ci dëgg dafa yomb a xam ne ci ay waxam ak ay definam li ñuy wax maanaam sax ba kashful kadib xam ne léegi jihaad yoo xam ne ñoo dañ koy def sax kon loolu moom it saara wa tudd na ko yooyu yëpp de boo dem ba tey jumtukaay bi ñu defee xew-xew bi ñu defee njàm na bi loolu fi ne lu ñu yitte wala ndax paaka lañ ko defee wala fitan wala lu mën a doon loolu dañ koy jëfandikoo boo gisee saar wi itam dafa yittewoo jumtukaay yi nga xam ne moom lañ doon defee njoom yi gis nga yére yi nga xam dañ ko taqal deret aussi na ci wa jaawu ala qamiisihi fi damin kadib waaw mi ngoog maanaam ba tey yére yi itam gis nga liñ ko xottee wa qaddat qamiisahu min dubur nga xam ne jumtukaay bi ñu defee njom yi nga xam ne moom jumtukaay la boo xam ne na see jaaree ba xam ci def mbir mi gën loolu lépp gis nga saar bi tudd na ko ba tey ba ci ba muy yewi mbokkam ya qaalu naqidu suwaa al maliki wa liman jaa bihi hamlu baxiit
ba tey ci alxuraan gis nañ fi ne mu tudd baaraamu doomu aadama loo tudd baaraamu léegi dafa maanaam kenn bokku ne woog sa morom li wax bas la loolu dina alxuraan tudd ko wax ne bala qadirina ala an nusawwiya banaanahu fi ne nii mboolem carte d'identité yi yëpp boo ñëwee li ñu lay def mooy tegal sa baaraam lañ def ndax xam nañ ne baaraam yi kenn bokku leen ci suma te suñu borom la loo xam ne yooyu ëllëgee ma fi am du ngeen lu tër ndax mën na ma kenn ku ne baaraam ya nga yoroon mën naa koo dellu si wax xam ne ko mu ne wax bas la loolu lépp day wane maa farratnaa fil kitaabi min shay alquran moom li ma ko waxoon bi léegi mu am nag benn buntu boo xam ne xëy na mën nañ ko jeexale te mooy al ijaasul ilmi moom nag moo ci gën a yaatu al ijaasul ilmi mooy yii nekk alquran ci wàllu science mooy mbir yoo xam ne alquran da ko waxoon ñu yàgg ñu dem ba science découvrir ko gis ne lii ndekete lii da am loolu liñ ci bind ci téere rek kenn xamuñu toll moom fi di jamono ji lañ gën a teew na mawsoo boo xam ne mooy mawsoo bi ma yor ni dèjà sëñ Maodo Touré moo ma ko joxoon jëmm ju baax te sell yal na ko yàlla dolli leer waaye moom ñaar fukki mujallad la yoo xam ne lépp ci al mawsuu al kawni la tudd ku ñu wax docteur Mahir Ahmad Soufi moo ko def ñaar fukki mujallad la yoo xam ni day indi aaya alquran indi ko ci wàllu asamaan yeeg wàllu physique wàllu suuf seeg gàncax yeeg doomu aadama wàllu njanaaw yeeg lépp lu ci ne li ci alquran wax ak li ci science découvrir loolu la indi def na ci ñaar fukki mujallad ak nangam loolu même buñ ko bëggoon wax waxtaan du sotti moo tax waaye alquran li suñ borom wax ne sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq su loolu wax ne dinaa leen wan sama xarbaax yi ci gox yi ak ci seen bopp ci seen jëmmi doomu aadama rek muy yëngu la nee na ba keroog ngeen xam ne yàlla rek mooy dëgg wala diine ji rek mooy dëgg waaw gox yooyu nag fi ne lu ci bari xam nañ ko découvrir nañ ko te luñ ci découvrir lu ci leen la ko alquran waxoon dañuy toll am na ci yoo xam ne nit mosu koo jéem a xalaat ba di ko xam ñu dem ba alquran gëstu ko ma alquran tudd ko ñu dem ba science découvrir ko ba saxal ko donte nag fànn googu li ñu ijaazu ilmi am ñu ci ëppal ndax li ñu sabqul ilmi yu demee noonu waaye wala ñu jël ab théorie boo xam ne saxagul ñu bëgg koo dëggale ay alquran loolu moom yooyu ëpp naa dugg am na ñoo xam ne ay njuumte lañ gis yu bari bari waaye am na yoo xam ne moom parce que lépp lu sax ci science bi am yoo xam ne ay théorie rek la nga xam ne saxagul yooyu moom day soppiku mën naa dem moom yàgg ñu gënaat théorie moom mooy loo xam ne dañoo am ay tegtal yoo xam ne dañoo xaw a jàpp ne mbir mi nii la xaw a demee loolu nag mën nañu dem bi yàgg ñu soppiku waaye lépp lu sax moom du wuute ak alxuraan lépp lu sax du wuute ak alxuraan ci misaal yu gàtt rek parce que li nga ilmul ajinna xam-xamu doomu aadama fi mu jaar ci biiru ndeyam ba génn ni ko alxuraan melale loolu dem nañ ba mboolem li ñuy wax médecine moderne ñu saxal ko mooy te jamono ji alxuraan wàcc muy junni at ak ñeent téeméer ci ginnaaw boobu kenn mënu doon a jàpp yooyu yeneen lañ jàpp waaw suñu borom wax ne fa inna xalaqnaakum min turabin summa min nutfatin summa min alaqatin summa min mudgatin muxallaqatin wa gayri muxallaqatin linubayyina lakum wa nuqirru fi larxaami wa nuqirru fi larxaami ma nashaau ila ajalin musamma summa nuxrijukum tiflan summa litablugu ashuddakum nga xam ne dafa waree ne doomu aadama suuf ci la bàyyi ko moom suuf yoo bokk maanaam ci suuf la bàyyi ko ci ban lañ ko bindee jëmm ji nii ci ban lañ ko bindee misaal maanaam nit ki bu nekkee ci biiru ndeyam fa muy jaar nutfa ak alaqa ak mudra maanaam nekk benn feppu doxub mën ni ba ñu soppi ko ba nekk alaqa ba nekk mudra état yi yëpp ne nii ko alxuraan waxee rek noonu la ko
noonu lañ ko gëstoo ba science saxal ko waaw loolu it lu gudd la loo xam ne am nay téere yoo xam ne ci loolu rek lay wax waaw maanaam alxuraan dafay ràññeetle ay étapes yoo xam ne nit da cee jaar muy nit ki njëkk muy si aadama masalan ci suuf ak ban la ko suñu borom bi wala xad xalaqna al insaana min sulaalatin min tiin ginnaaw aadama nag ku judd moom mi nutfa la judd summa jaalnaahu nutfatan fi qaraarin makiin summa xalaqna nutfata alaqatan fa xalaqna al alaqata mudgatan fa xalaqna al mudgata ilaaman fa sawna al ilaama laxman summa ansha'naahu xalqan aaxar fa tabaaraka allaahu ahsanul xaaliqiin nga xam ne dafa am ay étapes yoo xam ne ay tawru la tawru bu njëkk bi mooy suuf la bàyyi ko ginnaaw bi mooy nutfa mooy feppu ndoxum man nii moo xam góor ak jigéen ñaar yëpp ñetteel ba nag mooy étape bi nekk ci biir ndeyam nag fam jaar mooy nekk alaqa ginnaaw mu nekk mudxa ginnaaw mu nekk izaam ak laxam ba keroog muy génn ñeenteelu étape mooy annas ak génn summa ansha'naahu xalqan aaxara bu dee ci li mu wax ne suuf ci la bàyyi ko loolu alxuraan wax na ko ba tey te du benn maanaam ay étapes yu bari wax ci suuf masalan wax na foo xam ne danga ne suuf ak ndox suuf si jax ak ndox alladi ahsana kulla shay'in xalaqahu wa bada'a xalqa l-insaani min tiin tiin mooy suuf soo xam ni ndox dañ ko jax ak ndox wala xad xalaqna l-insaana min sulaalin min tiin suuf soosu bu yàggee jaxasoo ndox ba yàgg ci lay mujj tudd li ñuy wax laazib mooy jaxasoo ba dëgër loolu gis na alfaan min tiinin laazib am na fu mu ko wax tiin laazib boobu itam muy jaxasoo suuf boobu bu yàgg ba dëgër ba yàgg mooy mujj doon li ñuy wax salsaal ak xama un masnoon salsaal mooy ban boo xam dafa wow koŋ xama nag buñ ko waxee mooy ban boo xam dafa dem ba soppiku ba tàmbalee ñoom yëpp alquran tudd na daal wala xalaqna l-insaana min salsaalin min hama'in masnuun wax na ko ba àgg na ci loolu bu yàggee hama'un masnuun bu yàggee mooy jur li ñuy wax faqaar kal faqaar min salsaalin kal faqaar mooy bu fekkee dafa woow yàgg ci loolu mooy mujj nekk kal faqaar mooy comme gis nga naanukaay yi ndaay yi buñ koy togg xam ne dañuy lakk ban bi ba mu wow bu dajaloo nag mu doon kii sama faxaar waaw léegi nag ginnaaw loolu nag lay suñu borom nag di wal ak ruux fa idaa sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuhi faqa'uu lahu saajidiin foofu la daan nekk nit moom doomu aadama waaye foofu li ci am solo mooy fi mu ne nii mboolem yi composé suuf si élément yi ko composé mooy yi composé doomu aadama rek suuf yi ko composé weesuwul oxygène ak carbone ak hydrogène ak nitrogène ak calcium ak phosphore ak chlore li ñuy wax alchlore ak alfluor ak alkibrit ak potassium ak sodium alhadid muy fer silicon ak aluminium yu dem noonu yooyu moo nekk ci doomu aadama waaye moo nekk ci suuf yi maanaam bu dee oxygène moom tey 46% la ci suuf si waaye bu dee ci doomu aadama 63% la ci bu dee lu mel ne al carbone moom 20% la ci doomu aadama di 0,15 ci suuf si noonu la ko topp maanaam lu ci ne mën nañoo bañ a toll waaye suuf si yi ko composé nga xam ne boo ko boolee mooy doon suuf yooyu moo composé doomu aadama gi bu faatu woon rek gis na day delluwaat ci suuf di nga xar yi nga def ni ñoom ñoo yem ay yàpp boo leen bàyyi ci mbedd mi xam boo ko romb ne su day gis mu delluwaat di suuf ñoom yax yi sax bu yàggee day dem ba nekk suuf yooyu rek moo composé doomu aadama loolu mooy li yéem te jamono ji nga xam ne moom la alxuraan di wàcc boobu kenn mënu doon xam ne maanaam boobu nit ku mel noonu waxuma la ñooñu waaye ñun suñu maam yi fii rek mënuñu woon a xam loolu mënuñu woon a xam loolu nag mënoon nañ ko wax ci nutfa itam ni ko alxuraan waxee nga xam ne xuliqa min maa'in daafiq yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib noonu ko suñu borom waxee loolu rek moom masalan am na yahudi yi boo xam ne am na benn juif boo xam ne ama si ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko doomu aadama si lan lay juddoo fekk ñoom am na neen dañ ko jàpp woon
yonente bi ne ko yaa yahudi min kullin yuxlaqu min nutfati rajuli wa min nutfati mara ne ko ci ñaari ndox yëpp lay bawoo te am ñoo xam ne di jàpp ne ndoxum jigéen ji rek am ñu jàpp ne ndoxum góor gi rek waaye yonente bi nee na ko ñaari ndox yëpp lay ñooy ànd nit toog ci la nit di bawoo loolu yonente bi détaillé na ko ci yeneen yu gën a leer waaye gàttal gi mooy fi ne dem nañ ba science découvrir cellule doomu aadama yi chromosome li ñu al chromosomate yi nga xam ne ñoo koy composé di ñaar fukk ak ñett masalam nga xam ne jigéen bi moom ndoxam fekk yi day doon ñaari x lañ koy am x lay doon lañ ko misaale góor gi moom day am x am y x bi x bi buñ dajee muy jigéen y bi ak x bi buñ dajee muy góor loolu def nañ ba mu nekk lu sax moom ci doomu aadama ci science ak ñi nga xam ne jàng ne ilmul adilla maanaam loolu nga topp même ba ci biir bu demee ba ci biir anam yi ñuy jaar ci biir doomu aadama moom nutfa bi doon alaqa yaa mu doon mudoxa yii yëpp ni ko alquran waxee nga xam ne dañ ko filmé donc jigéen daanaka bu tollee diggante lépp dañ ko mën a filmé léegi da gis nan nag nga xam ne ko yàlla waxee woon ci alquran surtout ko mudoxa na mu ko waxee nga xam ne day mel ne yàpp woo xam da nga ko yëy noonu am na doom ji mel bu toll ci jamono yooyu waaw nga kon loolu mën nañ ci wax lu bëree bëri loolu rek ne ay téere bari na ñoo xam ne ci loolu rek la ñu bind téere fi daanaka waaw ngok ba ci li suñu borom wax ne diiru biñ koy ëmb ba ci masalan li mu wax ne wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna nga xam ne dafa digle ne nañ nàmpal xam nga nàmpal moom ay woon nañ ko xam ne jamono yoon dañ day ay biberon yu kenn xam waaye yërëm ba ñi nga xam ne ñooy saytu wàllu wér-gu-yaram ci adduna bi Nations Unies am nañ munazamatu siha al alamiya dañ koy wax ñoom siha al alamiya dem nañ ba ñoom digle nañ ne nit ki ngir mu am tawfiya bu baax ak wér-gu-yaram nàmp moo ci gën nga xam ne te du fekk siwaat suñu borom tabaraka wa taala nam ko waxoon te suñu borom wax ne walidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni liman araada an yutimma radaa ba ci masalan tey nit ki bu dee judd ni ko suñu borom melale summa sabiila yassarahu loolu rek fi ne ñu ba dañ ci bind mën nañ am na ñoo xam ne ci bind ay téere ci doomu aadama xam nga ne liñ toll mën a jaar ci maanaam kanamu doomu aadama ba génn loolu xam nga am na jàpp ne rëy gudd suñu borom def suñu sa biir am na ndox yoo xam ne ñooy njëkk a génn ngir jàpp ndal bërëb bi ngir mu yomb maanaam doomu aadama ak juddoom ak ñu wëlbati ko maanaam bu dee boo dee judd wëlbati ko jiital bopp bi ak it nga xam ne moom bu juddoo rek fi ne day xam li mu war a nampe yëpp maanaam lu ko gën a yéeme amul ci kaw suuf daal di wax non bu ñu ñëwee nag ci yeneen yi du mel ne tey masalan suuf si nu ne masalan nga xam ne suñu borom da wax ne wassamaa rafaaha wa wadaa al mizan nga xam ne dañoo wax ne war nañ ne suuf si da ci def misaan boobu léeg-léeg borom xam-xam yi buñ koy firiwaat dañuy wax ne mooy jaasibiya maanaam misaan mooy lépp rek ni ko suñu borom nattee ba nga xam ne daa yem kemm te suuf si ni mu toll ni bu ko ëppoon jaasibiya li ñuy wax jaasibiya mooy pesanteur bi boo day gën a bari te bu gën a bari li nekk ci kaw suuf dañuy dat lu maanaam duñ mën a jóg comme jaan li nga xam ne noonu lay dat mooy suuf loolu la mbindeef yëpp day dat lu ndax da lay xëcc boo waddee nii am na lu leen fi téewaat loolu la ñuy wax jaasibiya mooy pesanteur yaakaar pesanteur bi nag moom bu fekkoon suuf si gën naa yaatu day gën a bari bu gënoon a bari nag noonu maanaam doo mën a sax siggi ndax da lay xëcc waaw comme li jaati fi ne bu gënoon a tuuti itam bu suuf si gënoon tuuti itam pesanteur bi day gën a tuuti te boo duñ fi taxaw maanaam boo fi nekkee da ngay defar
loolu lu yéeme la walaw fatahnaa alayhim baaban mina as-samaa'i fa zalluu fiihi ya'rujuuna la qaaluu innamaa sukkirat absaarunaa bal nahnu qawmun mashuuruun li gën a yëg mooy tey suuf si gis suñu war a wax ne maanaam asamaan si boo génne suuf si rek mënoo dox bu jub ya'rujuuna mooy daanaka du amul yoon bu jub boo xam ne dañ ci mën a dox te ak lëndëm kër yi noonu la ko alxames misaal nga xam ne da ngay jàpp ne sax dañ la jabar te même sa li ngay gis fi ne man ngay maanaam sa dund du jag maanaam ñi génn suuf si nii ànd ak mboolem jumtukaay yi ñuy yor ngir mën a ànd ak seen xel waaye du tax mu sotti innamaa sukkirat absaaruhum ni ko suñu mën a waxee jaazibiya boo indilee borom xam yi rafa'a samaawaati bi ghayri amadin tarawnahaa noonu lañ koy misaal rek maanaam asamaan yi gisoo lu ko téye ay buum ak wala ay kan waaye jaazibiya moom moo téye lépp mooy ko seen moom moo ngoog maanaam li gën a yéemu mooy li su ma wax ne dafa xerañe lépp lu ci ne itam dañ ko natt ba mu yem ci kenn wa ambatnaa fiihaa min kulli shay'in mawzuun suñ ne masalan xeeti gàncax yi ñoo bokk li leen composé gàncax yëpp oxygène la ak hydrogène ak al carbone ak nitrogène ak tuuti ci li ñuy wax kibrit loolu mooy gàncax yëpp ñoo ko bokk waaye gis nga bokk bi bii ñax ma la bee mango la bee nangam ndax tool maanaam lenn lu ne lam am ci fepp yooyu day wute moo jur loolu lu yëngu la xam ne yenn mbir bi moo jur gàncax yu bari yi nga gis ci kaw suuf yëpp te mën ñu fee ñàkk maanaam gàncax yi itam moom fi ne buñ fi jógoon nun bu subaa nun nu topp ci ñu faatu ndax nun li ñuy noyyi ñoom moom lañ soxla ñoom it li ñuy génne nun moom lañ soxla nun oxygène lañ soxla ndax moom dañ koy xëcc mu dugg suñu yaram jaar ci deret yi dem ci yuur gi léegi nag mu dee nag ñu génne nag li ñuy wax gaz carbonique bi nga xam ne moom la garab yi soxla ñoom it buñ ko noyyoo dugal ko moo leen di dundal bu ko defee ñu génne ñoom it oxygène loolu lay def moo tax gàncax bu ñu fa ñàkk ne tey suuf si bu gënoon a sori jant bi rek bu ko gënoon a sori maanaam bu ko gënoon a jege jant bi fii mu ne nii di ko yàlla placé bu gënoon a jege tuuti rek tàngooru jant bi noonu lakk mboolem gàncax bi te gàncax bi bu faatoo noonu buñ xëy suba ñaari fan lañ ci teg faatu na ñëpp bu gënoon a sori itam moom it noonu ba sedd bi moo ni gaañ waaw maanaam loolu ak nattaay boobu am na man téere fan yi moo gis boo xam ne ma fàtte tur bi ak tubaab sax moo ko def ab chrétien la waaye téere bu am solo la ci xeeti yi nga xam ne maanaam li mbir mi liñ ko natt organisation bi nekk ci adduna beeg suuf seeg asamaan seeg galaxie yooyu ak natt bi nga xam ne mbir mu nekk ne bu ëppee du baax bu yéesee du baax ci yi nga gis ci kaw suuf bu dooree yëpp ci am solo bi ne am na maanaam boo saxoon ba jëlee fi yenn ci gunóor yi fi ne masalan jinax yooyu yii ne am na yoo xam ne ba la fi jëlee woon ci kaw suuf te ne ay at yu néew lañ ci dégg loolu ñu faatu ndax am na microbe yoo xam ne ñoom ñoo koy jëfandikoo te bu loolu microbe yi dañuy ñëw ci noonu ñu feebar doon ñëpp faatu ak itam masalan suuf si ni ko yàlla defal xilaafu jaww ji li ñuy wax xilaafu jaww ji mooy lu ko muur loo xam ne couverture boo xam ne moom xamul li ñu ko wax ci tubaab waaye mooy li muur suuf si ay couverture boo xam ne wa hifzan min kulli shaytaanin maarid mooy dafay watt suuf si te ne ci kaw asamaan si masalan boo génnee suuf si rek dafa bëri ay dëkk yoo xam ne moom la ay neige ak nuages lañ leen di wax léeg-léeg nga am dëkk yoo xam ne ñaari dana mat juróom-ñetti kilomètres am na dëkk yu tuuti nag comme xasaay comme dëkk yu isosaan yi dëkk yooyu moom nga gis bu bëttee bu ñu war a ñëw ci suuf si day lakk ba see jeex bu dee daj bu mag nag mën naa lakk waaye teer bu agsi nag te àll ba lay daan moo gis pax yi nga gis yooyu dëkk yooyu ñoo ko def nuages yi doj yooyu nag ay milliards wala ay billiards yi balaa yi ay doj ñoo nekk kaw
asamaan te gis nga alxuraan tudd na ko wax na ay nit ñoo xam ne ci doj yooyu la leen alage wa amtarna alayhim xijaaratan min sijjiilin manduud ne waa Makka gis nga bi yonent bi waxee ne doj yooyu ngi ci kaw asamaan si te yàlla mën na ko wàcc da wax ne allahumma in kaana hada huwa alxaq min indika fa amtir alayna xijaaratan wala nga bis samaay aw itina bi adab waaye suñu borom wax ko ne ko maa kaana allahu li yuadibahum wa anta fii ginnaaw yaa ngi ne ci seen biir suñu borom du leen alal ay suñu borom tudd na ko ba tàyyi dëgg am amintum man fi samaay ay yursila alaykum xaasiban ñu ngokk diggante rawatina diggante mustari ak li fi wax salaat al ruus mooy mooy beneen waaw salaat al ruus dañ ko wax ci tubaab ñu ngokk maanaam loolu it du yéemu la te suñu borom tudd na ko ba tey jii xam wax ne saqfan marfuu'an maanaam suuf si yàlla da ko defal saq téeg boo xam ne moo ko tiim di ko aar boole ci téeg boobu fi ne masalan jant bi réunion yi nga xam ne moo ci jógee ceeñeer yi ci jógee am na ci ceeñeer yoo xam ne bu agsi woon fii ñun dañuy faatu ndax day lakk gàncax bi bu waree loolu balaa yàgg lu jóge fi maanaam lii agsi ci jant bi fi ne li gën a yéemu sax mooy su ne boo génnoon suuf si lëndëm kër yi gis nga gis loolu daa ko tudd na ko wa aghtasa laylaha waaye lëndëm googu ceeñeeru jant bi benn sunkoor rek ngay gis lu mel tey bu fii lëndëmoon nga gis ku tàllam te benn ceeñeer rek ngay gis waaye bëccëg gi ni ñuy leere nii nga xam ne day tasaaroo loolu xilaaf bii nii li nga xam ne mooy asamaan si ngay gis ni moo ko def set yi nga xam ne moo ko composé moo koy tasaaree ba lépp leer boo amutoon xilaaf bi benn cunkoor rek nga gis ne li def lépp lay lëndëm set xaw ma ne ma bëgg naa leeral mën naa leeral njëkk masalan tey bi ne tey boo ubbee fenêtre bi ne gis benn lu mel ni ay fëkk yoo xam ne yooyu nag fëkk yooyu nag moo tasaare leer gi nii ba gis na maanaam suuf sépp di leer na ci bëccëg loolu yeneen ne boo demoon ci weer nga xam ne amul xilaaf jëm loolu amu fa lenn mën nañ kër yi seen bu defee benn sa feeña rek nga gis moo comme ni ngay gisee biddiw rek noonu ngay gisee waa jant bi du la mën a leeral foofu loolu suuf si rek moo ko am xilaaf jëm yi moo ko téye xilaaf boobu nag fi ne yàlla da ko sàmm ba fi ne am na xeeti xam nga jant bi ceeñeer yi ci bàyyi ko ay xeet la mu ci am solo rek te mën ñoo dundal fii ndax gàncax bi masalan gàncax li koy màggal du dara lu may moom ceeñeer jant bi lay jëfandikoo lay jël boole ko ndox mi ni muucoo ci suuf si loolu moo koy dundal mooy tax mu màgg ceeñeer boobu daa am solo yi ci am solo nag mooy agsi am na ci yoo xam ne moom daa gaaw ci rey ak yàq baaxul ci doomu aadama li ñuy wax al ashaqatu fawqa al banafsiyya ceeñeer yooyu fi ne yàlla dafa def suuf si xilaaf boobu ñu wax xilaaf moo xam ne ñu ko waxee mooy couche yi nga xam ne ñoo ko wër couverture bi nga xam ne moo wër suuf si xilaaf boobu ceeñeer yi ñoo ko xilaaf boobu koy téye ba du agsi ci suuf si masalan boo gisee suuf si fi nii mu gën a tàng tey xeeti yiy saral ak yu dem noonu ak gaz yi nga xam ne mooy jóge suuf ñoom dafa am gaz bu ñuy jur boo xam ne ay millions de tonnes lañ ci jur mooy gaz far yoon lañ ko wax gaz boobu mooy jur li ñuy wax carbone ak wala gaz boobu kon moom ñetti xeeti fepp moo koy composé mooy zarratun min carbone ak ñetti zarray chloride ak ñetti zarray fluoride waaye gaz boobu bu dajeeg li ñuy wax fawqal banafsiyya ceeñeeri jant bi fawqal banafsiyya mooy jur li ñuy wax chloride nag moom bu dalee ci téeg boobu nga xam ne mooy fegal suuf si ceeñeer yu bon yooyu day xar dafa am lu mu ciy bët ozone li ñuy wax suqbul ozone maanaam bu ko dee
loolu lim fàtte woon nga xam ne benn ceeñeer mënu ko bëtt day xaw woy tuuti ba mujj bëtt nag bu bëttee nag xeeti ceeñeer yu bon yooyu rek ci la ñuy jaar di ñëw léegi bu ñëwee nag dafay am xeeti garab yu sew sewaan yoo xam ne ci kaw suuf day mel ni amuñu solo waaye yooyu la leen di rey moom ceeñeer yi mooy garab yi nga xam ne dañuy sax ci kaw ndox mi rawatina ci géej yooyu te garab yooyu dafa am solo garab yooyu li ñuy wax saani oxyde carbone saani oxyde carbone ñoom ñoo ko daan muuc téye ko ba du nekk ci jaww ji garab yooyu bu dee nag oxyde carbone moom di gën a bari bu baree nag tàngoor day moo loolu mu ñu tàngoor bi di ndax tàngooru métti bi loolu moo ko gën a jël loo xam day gën di tàng moom suuf si waaw maanaam moo tax li yàlla muure suuf si nga xam ne tey moom ceeñeere yi mënuñu fee tabbi gis nga ni mu amee solo te ci garab yi nga romb ci nga xam ne day ñett solo ci déeg yooyu bi yooyu daa am solo bari loolu du ñu def waaw maanaam saani oxyde carbone day téye aw tàngoor day tax tàngoor bi dem xam nga tàngoor yi li ci jóge ci jant bi suuf si moom da koy muucu téye bu mu dem mu sànni ko ñu demaat léegi nag saani oxyde carbone moom nag bu fekkee bari na jaww da koy téye ba du dem rawatina nag xeeti saxaar yi oto yeeg xeeti usine yeeg gaz yooyu nga xam ne toujours fi nga xam ne dañuy sànni ci jaww ji ay yooyu nag yooyu ba day gën a téye tàngoor parce que suuf si waxtu day gën ci tàngoor yi tam mooy jur gis nga ngelaw yi mag yeeg tempête yëpp gis nga bu bari masalan yàlla ni mu mosee mbir mi dara mënu fee ñàkk fi moo tax léeg-léeg xam nga asamaan suñu borom melal na ko ci daata rajo wa sama daata rajo mooy la cay dal ci maanaam lu cay dal day dellu la cay dal jóge ca biti ñi nga xam ne baaxuñ asiaat yooyu fookal bana sëj ay yooyu day ñëw delluwaat da cay dal dem même xeeti doj yeeg yooyu nga xam ne ci dal gis nga da koy lakk du agsi moom ngi gis léeg-léeg mu mel ne biddu li nga xam biddu bu fekk noonu waaye itam fi ne gis nga ba ci lii jóge ci suuf si itam xeeti mawjaat yi xam ne rajo yi masalan kaddu gi dañ koy yabal rek bu dee ba foofu nag mu dellu siwaat nag ñu toppe ko mu doon rajo ak télé yeeg xeet yi mooy sama daata rajo yi waaw li suñ borom daa defal suuf si kon radar boo xam ne radar jaw yi boo xam ne maanaam moom moo wuutale suuf si ak yi ci des te radar bi li ci gën a yëw mooy fi ne moo nu gën a jege jant bi waaye fi ne boo neen foofu fi ne day sedd ndax fi ne tey léeg-léeg fi ne tey la muy denc ci ndox mooy ëpp léeg-léeg dex yi ñu gis yi ndax la koy dajaloo ci ndox waaw ndox mi itam ni ko suñu borom wax ci suuf moom la tàngoor bi nga ne géej gi yooyu moom la tàngoor bi di baxal saxaar si yéeg ci kaw dajaloo fa nekk ndox ngelaw yi ñëw wàccewaat ko suuf maanaam lii taw at mu ne ak lii wàccewaat benn rek la at mu ne lii yéeg ak lii wàccewaat benn rek bu ñu wàccee ci suuf si nag jaar ci siyaan yeeg jaxi suuf yi demaat ba ci géej gi waaw dem loolu la ko yàlla tërale loolu nag moom mën na ci wax lu bare bare waaye buñ ko toppoon du sotti masalan mën na maa tay topp ki waaye masalan ci misaal suñu borom li wax ne walam yara alladina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma masalan naka la ab doj soo xam nga loolu moom kenn xamu ko ndax ay milliards yi ak ci ginnaaw loolu kenn mën na ci wax lu leer waaye théorie yi nga xam ne ñoo koy jéem a xam théorie bi ci gën a dëgër mooy wax infijaarul azim mooy dañuy yokkale benn explosion boo xam benn tomb atome yoo xam li gën a néew atome dafa dajaloo lépp dafa dajaloo gën a néew benn fepp bare nag ba mu explosé rek moo jur léegi moo jur adduna si léegi loolu nag gën a théorie rek la waaye moo gën a dëgër nag ci théorie nga xam daanaka moom xamul ne dëgër nañ ko day loolu yu bari dañ ko ci dégg dañuy dégg ne kon dara amutoon ñu jekkee ki am lu am te alquran la wala yàlla lazina kafaru anna samaawaati wal arda kaanataa ratqan fa fataqnaahumaa waaw sama ne suuf yëpp dañoo nekkoon lenn ñu
rafqan fa fataqnaahum yàlla express ko mu daj ko mu daj ko itam ginnaaw ba mu xaw muy gën di yaatu di gën di sore ci la galaxie yi sosu ak biddiw ya yu dem na loolu ni ko alxuraan waxee ak li nga xam ne moom la borom xam yi gën a jàpp ci ni adduna soo benn maanaam suñu noonu la man nag théorie moom li ma waxoon ci urbain bi ci sukkandiku masalan li ma am na loo xam ne wér na mooy wasamaa banaynaaha bi aydin wa inna la muusi'uun mooy wér na ne galaxie yeeg bi di maanaam galaxie dañuy gën di adduna si ñu ko déggee day gën di sore galaxie dañuy gën di sore day gën di yaatu muusi yaatu googu nag dana dem ba am foo xam ne bu koy ne dootu mën a te gën a yaatu mu dëppaat kama bada'naa awwala xalqin nu'iiduhu delluwaat ba nam tàmbalee noonu la ko alxuraan wax muusi'uun wa innaa la muusi'uun mooy ñoo koy yaatal di ko xëcc di ko gën a tàllal mais bu yàggit nee nañ nam tàmbalee woon noonu lay delluwaat loolu masalan lu ci ne nag alxuraan waxee léeg-léeg nga gis ñu ko jéem a bëgg a indi yeneen théorie yoo xam ne dañ ko wedde waaye dañuy dem ba dellusiwaat te théorie Big Bang boobu Big Bang am na ñoo xam ne sax nañ leen ci jaayisatu Nobel xam ne wane ne dëgër na ndax jaayisatu Nobel am na nuñ ko fonke noo xam duñ ko jox masalan koo xam ne waxoo lu tegu fen waaw kon loolu buñ ko toppoon lu bëri la mu yokk am nañ ci alxaqlu magnétisme yëpp li ci ne moom lañ ci ñëw noonu bañ mu gën a gudd waaye loolu daal mooy alquranul karim mboolem loo xam ne wax na ko te alquran du téere bi nag ay science yooyu du ma tax xam ne téere boo xam ne diine lay jàngale ak mbirum suñu borom ak nit ki nan lay def ba jub waaye yi ay junj la di fi ne yii fi ne tax koo da di ko day wax ba junj ko di dem nag ba gis ne la alxuraan doon junj nag rek mooy lii parce que am na loo xam ne mënoon naa ci ñëw mooy te waxoon naa ko fi yaakaar naa mooy li wax ne wa taral jibaala taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra saxaab nga xam ne loolu day wan ne suuf si dafay daw di wër boppam ndax dafa wax ne montagne yi nga gis mën na lu ne dégg fekk nii niir yi di dawee noonu la ñuy dawee mooy suuf si ñu am di daw xam ne junni maayam ñii moom lay dox par heure di ko wër boppam daw bu xiir boobu masalan avion yi boo gisee xam nga moom day daw bi daa xiir moo gën a xiir ci yi nga gis yëpp moo tax mu ne dégg boo nekkee ci biiram doo yëg ne sax ñu am dégg fi ne yaa ngi dégg loolu moo koy indi waaw moo tax suuf si ñu def waaye mën dañ se ne mu nekk xaraar maanaam mustaqir am ci istiqraar duñu yëg ne itam ñu ngi yëngutu te ñoom day daw di wër boobu di wër itam jant bi kullun fii falakin yasbahuun loolu wax na ko maanaam lu ci ne dafa nekk ci fëlëg boo xam ne benn route boo xam ne moom lay wër ak digga dox maanaam moom day wër boobu ci wër itam buy dox di wër jant bi itam kilomètre boo xaw a jege 100 et quelque nangam kilomètre lay dox par heure waaw lu ko gën a yomb sëñ bi amul la rek maanaam loolu fii ne lu ko waaw moo tax lenn rek muy wax ne lépp xar baax la maanaam lépp ko yëngu parce que nekk di nekk fii ci kaw suuf bi nii en fait benn seconde boo xam ne maanaam suuf si dara xew bi loolu taw feex yu gën a rëy ci àdduna waaw dara gën a ko yëngu ndax lii daje ñu mën fee ne daa maanaam ay mbir yu bëree bëri la yoo xam ne xel nangu sax mu mën a daje waaw xel nangu sax mu mën a daje mi ngoog am na nag yeneen i mbir yu bëri bëri yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu boole gi nag ñu dem ci téere ma nag ndax moom tey mën nañoo ci kuréwiyatul ard li ñuy wax kuréwiyatul ard suuf si ni mu xaw a bindoo dafa xaw a laal ne leen lu xaw a jëm ci bul ab nen la xaw a bokkal roowut comme bal bi waaye dafa mel ne
nen la xaw a kii loolu alxuraan xam nga junj na ko wax na ne wala arda madadnaaha dañ ci dégg ne ginnaaw dañ ko tàllal bu doon loo xam ne dafa tàlli nii rek da ngay dem ba am foo xam ne boo fa àggee da ngay wàcc xam nga day waaye ginnaaw nag loo mën a dox it da ngay dellusiwaat fi nga nekkoon waaye du jeex da nga xam ne kon kuréel yi am na sax fu mu gën a leer mooy mu wax ne yu kawiru layla ala nahaari wa yu kawiru nahaara ala layl ba du kuréel fi ne te day ñëw foofu fi ne ak yeneen ak li mu wax ne wa addin fi nnaasi min hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daabiratin ya'tiina min kulli fajjin amiiq maanaam nit ñi bu ñuy ñëw jóge fu ne ci adduna bi ñu jóge ci kenn ku ne jóge ci xur daanaka moo la xam ne li mu nekkee kuréel yi bu ñu ñëw ni xam kenn ku ne fa nga ñëw yaa ngi jóge ci xur ak yu dem ak yeneen yu bëree yoo xam ni waaw lu mel ne li aay boobu ñu ko wax léegi tara jibaala taxsibuhaa jaamidatan wa hiya tamurru marra saxaabi foofu yu bëree daje na fi ci aay boobu mooy montagne sax fi ne loolu rek fi ne nit ñoo xam ne ji bi lay tere ci ni ko suñu borom dëgërale suuf si comme ay pont la daanaka ñoo téye suuf si xam nga ay couche la def loo xam ne lu juróom-ñaari couche bu njëkk bi nag dafa xaw a dafa ratax waaye montagne ñoo ko téye arsaaha wal jibaala arsaaha nga xam ne bu ñu woon ak montagne suuf si day barastiku du taxaw couche boobu waaye alxuraan wane na ne montagne yi ànd ak suuf si yëpp dañu ànd di dox waaw tamurru marra saxaabi sun'allaahi atqana kulla shay ne borom mu fasiru njëkk yi am na ñoom la ñu wax ne loolu yowmul xiyaam la ndax boobu xëy na xamaguñu waaye lii yëpp xamul ay seen moom loolu leer na te dëkk na ci suñu borom teg moo lay xamal ne ñun suuf si lay wax sun'allaahi alladi atqana kulla shay kon mën nañoo taxaw yaakaar naa yéen yàlla defal taw alquran daal mooy téere boo xam ne moom waxi yàlla la kooku moom xëy na ku xamul dara ci alquran mën na koo sikk waaye ku yàlla defal taw nga xam dara ci alquran doo sikk ne lii moom du waxi nit waaw ndax yi ci xaw nii ak yi ci ne ni jamono ji yonent bi doon dund boobu nit mënu koon a xam nit kese mënutoon a xam loolu te yéen wax lu ci ne dama ko tënk bañ daree waxtaan ba léegi fi indi naa ci fànn yu bari ci ay jàngaasaat ak bu ci ne da ngay tënk te lu ci ne xam-xamu boppam loo xam ne mën nañ ci waxtaan bi daanaka ak ngi topp te du jeex kon alxuraan moom waxi yàlla la yoo xam ni day wane ne lii du waxi nit def maanaam fi ne nii ci misaal rek adduna si yëpp ñu ngi tàmbali wax ne suuf si day waaj yàqu ndax dafa xajal yox talawus ak bii yàqu gi mooy doomu aadama li ñu wax ne gaz yu bari yi nga xam ne ñoom lañuy yóbbu ci jaww ji oto yeeg lu ne ñu defal ko gaz yooyu nag mooy waaj yàq li ñuy wax xilaaf boobu ci xilaaf bi dem te loolu suñu borom masalan waxoon ne wala tufsidu fil ardi ba'da islaahiha maanaam suuf si bi muy door a solu jaww jeeg ni mu meloon woon dafa yàqu woon ay suñu boobu defaral nu ko ban man fee doon na noonu bi dafa ñëwee nag noonu lii ñuy defaat ni lu ci bëree bëri zahara al fasaadu fil barri wal bahri bimaa kasabat aydin naas am suñu borom wax ne noo ko nar a yàqal ndax yi ñu fi jëfandikoo kenn ku ne daanaka sa intérêt bopp rek ngay xam rawatina réew yu mag yi nga xam ne ñoom yàlla booyiwuñ ko xel maanaam booyiwuñ xel yàlla nga xam ne moom li ñuy fexe ba am dara rek lépp luy maye dara rek alal te la ñuy def nga xam ne ñoo nar a yàq jaww ji dañoo fi ne fu ne ñu ngi koy woote ay congrès ci adduna bi ngir environnement bi ñu ngi koy sàmm ba du yàqu ndax tabaqatul ozone nag yooyu ñu wax noonu léegi yi ci bëri daa tàmbalee bënn ak di yàq loolu nag day jur première gante bi bii ñëw day gën a bëri ak sànni oxygène de carbone boobu moo waxoon léegi nga xam ne day mujj tàngoor bi day gën a yokk ne ren boo gisee ni ak at yii nii li mu tàngee mosu ko tàngee fii na nga xool ren daanaka sedd bi butu sax ñaari weer yaakaar na benn weer xanaa bu ko matee ci lay ak fii jamono yu njëkk nga xam ne nga gis ne ay ñetti weer gën jaar yow dana ko sedd jëm kaw donc
te sedd bi noonu la gën a bare ngelaw yi itam gis ne lii xew ci ay xeeti ngelaw yoo xam ne dañuy lakk ak maanaam àll yu tàkk nga xam ne day dem ba tàngoor wu ëpp yi taal gis nañ ci ginnaaw fi ñu wax forêt bu mag boobu ñuy wax ñu koy waxati waay Amazon gis nga fa tàkk forêt yi tàkk nga ay daay yi doon yu bëri ay yoo xam ne ëpp am réew ay tàkk loolu képp xamuñ ko ak ngelaw yu bëri ak taw yi nga xam ne day ñëw def ay feedaanaat yoo xam ne day yàq dëkk yi am réew moo xam ne day lab daanaka su ma ne Amérique la rawatina loolu kenn xamuñ ko kon nag doomu aadama yi ak seen yàq ñoo ko waral suñu borom waxoon nañu ci alxuraan ba muy wàcc junni at ak téeméer bi ginnaaw nee na wala tufsidu fil ardi ba'da islaahihaa suuf si defoon naa ko ba mu baax nekk leen fi waaye bu leen ko yàq wad'uuhu xawfan wa tamaan inna rahmatallahi qariibun min al muhsinin yéen yàlla defar taw yaxey lu bokk ci ñu defar te bañ a yàq kanam mën nañu taxaw foofu bu ñu amee laaj ñu kii ko boo liggéey nag ñu dellu ci téere bi loolu ma ko waxee yi ni ku ci bëgg a yi ni am solo la ay bis waaye lu mel ne mawsuu'al kawni boobu am na boo seen woon ni mat na ñaar fukki mu jàll boobu daanaka yëpp am na si indi ci bari ñaar fukki mu jàllal la mu jàllal la waaw bismillah waaw séntu seen jamono yi moom sëñ bi nam ca ngalam li nga bëgg a wax de moom leerut ci man al-aashiqul akbar googu ma doon wax waaw mën nañ ko àgg mën nañ ko bëgg noonu waaw mën na nekk lool waaw xam nga waaw isq nag moom buñ ko waxee maanaam mahabba mooy bëgg mahabba nag bu demee ba ci nga baxtaan la moom lañu tuddee isq bu demee ba ëpp nga xam ne nit ki ànd ci sabab loolu lañu ko tuddee isq li fa yaa ngi ànd ak sa sabu moom léeg-léeg nga nekk ci sa bopp loolu moom mahabba rek lañ ko tuddee bu demee nag ba ki nga bëgg occupé la ba maanaam sa xol moom rek moo ci rot moom rek ngay xalaat amatoo beneen xalaat yi tam amatoo beneen gis loo gisit moom nga ci njëkk bàyyi xel xam nga ñoom nit yàlla yi noonu la ñuy bëgg yàlla waaye suñu borom bi dañoo wax ne bëgg ko du ëpp moo tax ñoom fi ne Imaamul Gasaali yaakaar na am na fu ko wax ne kenn du ko melal jaam bi isq ndax yàlla loo ko bëgg doyut dañ ko bëgg lu mu sax xarit des ko melal isq ay teewul nit yàlla dañ ko tuddee isq mooy bëgg tar rek waaw ku mel ne Ibnul Farid noonu mu nga xam ne taayam boobu yooyu boo ko liree moom nga xam ne ak ay xalaat yooyu noonu ñooñu ñu bëggoon yàlla dañ leen a tooñ rek rey dem ci ay caaxaan yi ak ay état yoo xam ne dañ leen a maanaam mbiru politique daal moom la leen rey ay nit ñu baax lañ te bëgg yàlla ay nit yàlla lañ doon wax it ba day bokkaal bi donte lañ ma joxut maanaam aajara fii ñu ko waaye loola moom waxtu ne mi ngi fi du fi jóg mu ko suuf si yàlla daa def garanti waxtu ne dana fi am mamlaka boo xam ne mooy mamlaka ruuxaani boo xam ne ñu ngi fi dana am lu ñuy wax xutbu boobu dana am ay li ñuy wax imaamaani ñaar la ci doon liñ ko waxee loolu li bu tefee fee noonu lañ ko wax Ibnu Arabi noonu la ko wax ñeen imaamaan dana am ñeent ay abdaal yaakaar na lañ leen di wax am na ñoo ay awtaat am na ñoo xam ne ala qalbi xalili rahman loolu xadis la am na xadis yu bëri ñoo ci awtaat yeeg nuqabaaw yi ñu dem noonu ñooñu duñ fi jóg moom leen nag moo ci am léeg-léeg dañuy dem ba nit ñi duñu yaayoo ñoo xam leen dañuy dem ba nit ñi occupé wu ci adduna ak bëgg adduna ak matériel dominé leen ñu àgg foo xam ne duñu yaayoo ñu xam sax nit ñu baax waaye ku dëggu te yàlla kese tax ngay jëf incha allah yàlla dina la gindi wala koo xam ne ci gars yi maanaam xam nit boo gisee ñoom ñu wax ne xam nitu yàlla moo gën a jafe xam yàlla ndax nitu yàlla lay booleeg moom te léeg-léeg li ñuy nëbboo
ndax yaa ngi moom bokk doomu aadama loolu yow li ngay def lépp mu ko def muy naan ngay naan lekk muy lekk mu dem ci wàllu nga dem ci wàllu xam ko bu doo mën a xam kii nekk la mën a nekk sa waaye yi daal xam nga lu ndëb gàttal gi daal mooy loolu moom du fi jóg mukk moom nit ñoo xam ne bëgg yàlla te jeex ci yàlla du fi jóg mukk léeg nag ñu nëbbu ba kenn du leen xam léeg nag jaam bu yàlla defal dina la defal tawfeex moo leen di xam bëgg nag moom lu ñu yar la bu dee bëgg yàlla ak bëgg yonente bi ak bëgg sëriñ bi te yëpp lu ñu yar la ci xol bëgg sëriñ bi def ndigalam bàyyi tereem suñ ci wax na ne mooy ceeb yi bëgg ko waaw ak it mu dig la yàlla kese di sa it moom mooy tax moom mu bëgg la loolu sëñ bi wax na ko ci maj moo xam bu dee bëgg yonente bi nag yonente bi boo ko xamul mënoo ko bëgg faaw nga xam ko xam ay melam xam ay jikkoom waaw ak bari salaatu am na béy bi dama ne yëpp dana tax ñu bëgg ko bari lañ ci wax lu mel ne bëgg yàlla nag moom it ba tey bokk na ci li ñuy gën a gaaw mooy rabtu neexam bil mun a im mooy xewal bu ñëw nga delloo ko ci moom loolu dana la jural bëgg ko wax doomu aadama dafa bëgg ku koy defal xewal ak ku koy jox ndox waaye xam nga da tukki lañ nekkoon xam nga génn nañ Madina dox nañ kilomètres yu bare xel loolu moo tax ñoo wóoruñu loolu nag mën naa ko gëstuwaat loolu moom mënuma ci doog waaye xam naa moom li nga wax am na moom na sax bi boo xam ne te wax ne tànnama yi ñu doon jëfandikoo da koo teg ne sama digg àjjana moom dara doxu fi yaa dugg ci xeex waaye ñoom dañoo nekkoon ci tukki xam nga mooy nit ki bu nekkee ci tukki may nañ ko mu bañ a woor faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin ukhar loolu mën na ko sabab waaye mën naa itam mu am ñu wooral waaye loolu mën na si ko gëstuwaat bismillah mas naa def ñaan ko am da nga am beneen bismillah xalwa bila xalwati xam nga xalwa moom lu sax la te am na ci sax lool ci diine la bokk bu ko koy fee ñoo ko gën def mooy jaxtikaaf rek jaxtikaaf xam nga xalwa la yéen tamit daana ko def fukki fan waaye mën nga ko def sax benn fan te boo fa nekkee fi xam nga doo yittewoo lenn lu may tudd yàlla ak jaamu yàlla rek jàng xam-xam ak diglu jaraay xam-xam sax doo ko def loolu mooy xalwa tey xalwa boobu nag bu ñaax nga def ko benn fan bu dee kilifa yu mag yi fi xam nga mënuñoo am maanaam tey xalifa bi fekkante maanaam ñëpp dañ ko soxla kooku bu ko def fukki fan xam nga wala mu def weer rek te réew mën naa tàkk la moom nit ñi dañ ko soxla moo tax xel boobu aajo léegi nag lay seen wax nag ca bay doon bokkut ak loolu bokkut ak maanaam ayewut loolu dina jotoo rek dara xel itam tuwasilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin bay sëñ bi nag gën naa ne léeg-léeg boo ku koy tàcc moom aajo na te seetantal bay di daal bañ cee wax ndax loolu ñenn ñi dañ jàpp ne mooy booy jàng xasida rek aajowut ngay def xalwa yooyu fekk loolu maanaam tuwasilu aqlaam ila llahi aabidan aabid la wax moom la xasida yi àggale aabid te ibaada da cee bokk xalwa boobu yaa ngi dégg tuwasilu aqlaam ila llahi aabidan bila xalwati maanaam mën nga bañ a def xalwa mbindum sëñ bi moom dafa am barke ba ci ne ak loo xam ne boo xam ne daa gaaw ci ubbi xol àggale nit ki fu sore waaye loolu sëñ bi wax na fi mu lu mu wax ci bayt boobu mooy aabidan
ilallahi aabid lay def loolu ci moom bu fekkee ne yow da ngaa bàyyi jaamu yàlla yëpp defoo benn jaamu yàlla bëgg nag maanaam ne bi la xalwatin di lekk ka naan ak def yi kooku suñu wax ne chiqa alladina tarakul ibada li naar yi loolu la suñu waxu yàlla musal ci loolu wasalaamaaleykum aoudu billahi min acheytan bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci cloche bi